màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal bismillahi arrahmani irrahim amma albuyuucu walshiraau wannikaax wa naxwuha min kulli ma allahu abaax falaa yaziiduhum siwa alujuuri lada alkarimi alakrami alshakuuri amma ala sidqihim addalilu fa mucjizaatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdiya daa fi ma saxa aw nataqa wa adadu rusuli jiimun tumma yaa bacdahuma muhmalu siinin faxyaa amma jamiicu alambiyaai warrusul faxakadun min aluluufi yaa rajul alayhimu azka salaatillahi maca salaamihi bila tanaahi amal buyuucu ndaal jaay washiraau ak jënd wan nikaax ak denc soxna wa naxwuha ak yu mel ne ñoom min kulli ma ci lépp loo xam ne allahu yàlla abaax daganal na ko abaaxa la woon daganal na ko falaa yaziiduhum du leen dolli siwal ujuuri lu dul ay yool la dal karimi fa aji tedd ja al akrami ka gën a tedd ashakuuri kadib santaakon amal buyuuxu ndaal jaay washiraau ak jënd wan nikaaxu ak denc soxna wa naxwuha ak yu mel ne ñoom min kulli ma ci lépp loo xam ne allahu yàlla abaaxa daganal na ko falaa yaziiduhum du leen dolli siwal ujuuri lu dul ay yool la dal karimi fa aji tedd ja al akrami ka gën a tedd ashakuuri kadib santaakon sëriñ bi nee na yonente yi lépp lu dagan ci doomu aadama rekk dagan na ci ñoom dagan nag mooy loo xam ne nga def ko ak nga bàyyi ko ñooyam ci yow lu la ci neex rek def lu ci mel ne jaay ak jënd wala denc soxna wala tukki wala defar kër dëkk ci wala lekk ak naan wala yu mel ne yooyu yépp rek lu ci nekk rek dagan na ci ab yonent bu ko neexee mu def ko def gëm koy def nag du wàññi ci moom dara mën na sax yokk ko tiyaaba ndax def gi mu koy def nit ñi di ko gis xam ne kii nit la ni ñoom ñu mën koo roy loolu yàlla da ko ci defal ab tiyaaba moom yonente boobu amma dalilu ndaal tegtal ba ala sidqihim ci seenu dëggal fa mucjizaatun ay kiimtaan la anzala yooyu wàcc na ko aljaliilu aji màgg ji makaana qawlillaahi barabub wax yàlla ba jàlla màgg na sadaqa dëggal na abdiya samab jaam daa bii fii ma ca la nga xam ne saxaa jëf na ko aw nataqa
wala mu tudd ko. amma dalilu ndaal tegtal ba ala sidqihim ci seenu dëggal fa mu'jizaatun ay kimtaan la anzala yooy wàcce na ko aljaliilu aji màgg ji makaana qawlillaahi barabub wax yàlla ba jalla màgg na sadaqa dëggal na abdiya samab jaam daa bii fii ma ca la nga xam ne saa jëf na ko aw nataqa wala mu tudd ko. sëriñ bi nee na yonente yi lii tax nga xam ne yàlla leen yónni nga xam ne buñ la ko waxee rek li koy firndeel nga mën koo gëm mooy dafa am ay kiimtaan yu leen di yàlla di jox mooy li ñu tuddee mu'jiza. mu'jiza mbir la moo xam ne mu xotti baax lay doon maanaam moo xam ne miinuñ ko. yonent ba koy def tamit fa mu nekk di ko def jamono jooje kenn du ko fa man moom rek moo koy man. kiimtaan googu nag mooy taxawaayu bu suñ borom waroon a ñëw di waxal boppam nit ñi naan leen gëm leen yonent bi maa ko yónni lu mu wax dëgg la. xam nga suñ borom ëppante na muy def loolu waaye nag day ut lu ko fa wuutu defal ko loolu muy mu'jiza mi ndax ab yonent bu ne yàlla ma yónni rek buñ ko weddee day def lu ña ko weddee day def luñ mënut. lu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxloo gim doxloo garab ak waxloo gim waxloo mbëtt. ndax ci misaal dafa am bis ab rëbbukat rëbbu am mbëtt ca suba yandoog moom ci àll bi ba ngoon di wàcc di ñibbi fa romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi wër ko muy waxtaan ak ñoom di leen waar. mu laajte ne la feelu fa am ñu ne ko dafa am koy woote ak yonent muy naa fa jaar xool ba xam li muy wax dëgg la am déet. bi mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko mbëtt mii day maa ko reyoon ci suba dama bëgg bu fekkee ni yow lii nga wax dëgg la nga wax loo ko ma dégg. fa saa si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj mbëtt mi ne ko man la kan mu ne ko yow la yonent bi Muhammad. kooku soo saasa daa waaru yéemu daal di tuub dugg ci lislaam. moo tax sëriñ bi di wax ci jazbu kalaamu dabbin xad ata fiiha bi nafsin tabata. mu'jiza nag mbir mu yéeme lay doon moo xam ne bari nañu muy dugal ci diine. alquran mooy mu'jiza bi gën a mag ci mu'jiza yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. alquran moomu bari na lool ay mbooloo yoo xam ne bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee rek fa saasa day dugg seeni xol ñu tuub dugg ci lislaam. ak yeneen kiimtaan bokk na ci kiimtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi gën a rëy itam sëriñ bii muy Seexuna al Xadim radiyallahu anhu ndax moom bind na ni man mu'jiza laa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu'jizatan baanat li uzni xayri loolu bind na ko. mu doon loo xam ne nag luy dëgëral ab yonente lay doon da koy dëgëral day tax yonente bi mën a gën a am taxawaay nit ñi gën koo topp gën koo doyloo gën koo yaakaar. wa adadu rusuli limub yonente yi jiimun ñett la tumma yaa un topp fukk ba'dahuma nekk na ci seen ginnaaw ñoom ñaar muhmalu siinin lu ñu neenali siin faxiyan na nga wattu mooy mokkal. wa adadu rusuli limub yonante yi jiimun ñett la tumma yaa un topp fukk ba'dahuma nekk na ci seen ginnaaw ñoom ñaar muhmalu siinin lu ñu neenale siin. buñ nee lu ñu neenale siin mooy siin soo xam ne tombuñ ko. faxiyan na nga wattu. sëriñ bi nee na yow mi jàng na nga xam ne
yonente yi nga xam ne yàlla bind na leen ñuy ay nit mu yónni leen ci nit ñi jottaliloo leen ay kàddoom ay ndigalam ak i teram ñooñu ñépp boo xoolee seen lim ñu ngi toll ci 313 mooy jeysun ndax siin bu fekkee amul tomb moom la ñuy firi ci 300 yaa mooy fukk jiim mooy 3 comme nga ne a ba ja mooy 3 kon 313 ci ay yonante ñoom la yàlla yónni jottaliloo leen am na ñeneen ñoo xam ne nag yàlla yónni na leen ñu doon ay yonante waaye nag jottali loo leen maanaam ñoom dañuy dund ak nit ñi rek seeni melokaan nag nit ñi mën lañ leen cee bëgg di leen topp waaye moom duñ wax dara naan yàlla ma yónni yàlla def na déedéet ñoom dañuy doon ay yonante rek yoo xam ne yàlla da leen yónni noonu rek ñoom nag ñoo gën a bari nañ lool moo tax sëriñ bi ne amma jami'ul anbiyaa yi ndaal mboolem ñiñ solo mooy koo xam ne dañ ko yónni te diggaluñ ko mu jottali war rusuli ak yonante yi mooy ñiñ yónni te diggal leen ñu jottali faxakadun 224 la minal uluufi ci ay junni yaa rajulan yow waay alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaatillaahi gën ngaa selle xéewali yàlla yi maa salaamihi ànd akub sëlmalam bila tanaahi ci lu dul jeex amma jamiul ambiyaa yi ndaal mboolem ñiñ solo war rusuli ak yonante yi fa xakadun 224 la minal uluufi ci ay junni yaa rajulan yow waay alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaatillaahi gën ngaa sell xéewal yàlla yi maa salaamihi ànd akub sëlmalam bila tanaahi ci lu dul jeex sëriñ bi nee na yow mi jàng na nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala boo boolee mboolem yonanti yim ma sa yónni ñim digal ñu jottali ak ñi nga xam ne da leen digal ñu bañ a jottali ñoom ñépp seenub lim àgg na ci 100 ak 200 ak 4 muy 124 000 ci ay yonant kon loolu boo xoolee bari nañ lool ba yéeme waaye lépp rek day tegtale yërmande sunu borom ci jaam ñi ndax bëgg jaam ñi gindiku rek tegu ci yoon dong moo waral yonante yi ñëw waaye nag doomu aadama dafa dëgër bopp dafa naqaree gindi dafa naqaree teg ci yoon moo tax suñu borom yërmandeem rek la ànd ak ñoom sëriñ bi nag bi mu tuddee yonante yi mu ñaanal leen ne yàlla na yàlla doole defal mboolem yonante yi xéewal ak jàmm joo xam day sax dàkk du jeex mukk kon xam naa dañuy taxaw foofu rek ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal